bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Cheikh Baye Fallou Ndiaye Irada moo leen di nuyu di leen baal ak di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di am ay leeral yu ñuy def rek ci wax ji nga xam ne ni suñ jëgëjëf wax na ko démb ci plateau quartier général bi ñu doon amal ci TFM lañ ci xam la rek mooy askanu Njare askan la woo xam ne ni ci jaamu yàlla ak alxuraan lañ leen xamoon njëkk sëriñ bi di ñëw bi sëriñ bi ñëwee tamit ci loolu lañu continuer ci loolu lañu kenn de mooy jàng alxuraan ak jaamu yàlla loolu la ci lañ nekkoon démb ak barki démb reen ak i sunguf du seen mbir xamuñu ko woon ci ñoom li leen yàlla defaloon tamit defal na leen ko muy barke ak ijaaba defal na leen baatin defal leen barke defal leen ijaaba boo xam ne ni lu fees la ci ñoom te loolu seexul xadim sax nangul na leen ko seexul xadim radiyallahu anhu nangul na leen loolu nga xam ne ñoom waa Njare bi Sëriñ Tuubaa wootee ñoo fa jiit ci ña fa jiitu lañ bokk askanu Njare ba Sëriñ Tuubaa wootee ci ñi fa jiitu lañ bokk ndax ajjuma ji Sëriñ Tuubaa wootee ca samedi ja ca la Sëriñ Daaru Asan jébbulu te Sëriñ Daaru Asan ci askanu Njare ci la bokk Sëriñ Daaru Asan moomu ba mu jébbuloo ànd ak Sëriñ Tuubaa ba mu jógee ci Sëriñ Tuubaa ba nekk ca ba mu delluwaat ca Njare ga mën naa wax ne bu fekkee ne Njare cent lañ 95% yëpp sëñ Daaru Asan mooy seen kilifa seen diggante seen boroom moom la ñuy déglu ci def ak bàyyi baatin ba nga xam ne moo fa nekkoon baatin boobu maam Cheikh Ibra ba muy dem fa la ko bàyyi baatin boobu fa la ko bàyyi naka jekk tamit baatin boobu fa la nekk ca la nekk maanaam moo dafaa desoon naka jekk ndax bu ñu fàttali ko lii firndeel ne baatin booba dafaa desoon ak ijaaba boobu mooy maam Cheikh Ibra mi ngi jébbalu ci Mbàkke Kajoor te bi ñu nekkee fii ci bayti Sëriñ Tuubaa di waajal tukkib géejam bi Sëriñ Daaru Asan la woowoon mu doon ko ci ñaanal diggante moom ak boroomam ak di ko ci dugal ay xalwatu te yaakaar ji Sëriñ Tuubaa amoon ci moom mooy baatin ba ak maanaam ijaaba bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala def na ko ci ñoom ba mu seedeel leen ko moo waa Longoor ci wàllu googu ñaar yëpp ñoom ñaar seedal na leen ko kon ñoo xam ne ñoom nit yi alxuraan lañu jaamu yàlla lañ ci leen xamoon ak jàng alxuraan démb ak barki démb te loola ma nga ca ñoom ba tey kenn jëlewu ko fa xamuñu leen woon ci sunguf xamu leen woon ci lee ci maam ci ay reen maanaam li nga xam ne nii Sëriñ Daaru Asan représenté na ko fa muy 95% yi nga xam ne nii moom la am ca maanaam Njare askanu Njare googu ñamu bokkal Njare yëpp 5% yooyu lañ séddoo te 5% yooyu am na ci ñoo xam ne nii bokkuñ ci yoon murit sax duñu ay murit li may wax ko xam dëgg-dëgg Njare danga ko xam kon buñ dee waxati ci lu mel ne ab plateau boo xam ne ñëpp dañuy déglu la ngay wax war nga koo teg ci xam-xam teg ko ci ak dëggu war nga koo teg ci xam-xam teg ko ci dëggu ñu bàyyi xel ne tamit Njare dañuy wax askanu Njare mais maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk bu ñuy wax Njare Wàq foofu la nekkoon waajuramu góor fa la maanaam wuy jee boroomam fa lañ ko denc Njare Wàq googu kon yeneen yi ñuy wax yëpp ay wax la rek yoo xam ne ni teewul fenn loolu nag nit ku nekk war na koo daw nit ku nekk war na koo daw kon loolu lañ amoon ci li ñuy leeral ci ak gàttal ñu xam ne askanu Njare askanu xam-xam la askanu maanaam nangoo jaamu yàlla la waaye ñu yàlla jox baatin la ak ijaaba te loola jógewu fa ba fa Seex Ibra di nekk ba fa Seex Ibra jógee tamit jógewu fa ba tey jii tamit jógewu fi kon loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax tey bàyyi xel bu baax a baax ci wax joo xam ne ni ay xuraafaat la ak wax joo xam ne ni wax yëkkati la magum jëmm buy wax
day wax lu nekk dëgg lu dëggu lu dëggu te nekk dëgg loolu lay wax kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.